guys, j'espère que vous allez bien, moi ça va super bien. Dañu ñëwaat ci continuité vidéo bi passé comme ni ma ko waxee woon ak UMP bi et tout. Vidéo bi nag dama leen di wan dañuy headshot tout rouge ak UMP nag 100% headshot laa lay wax nag 100% headshot en fait UMP benn astuce bu ndaw boo xamante ne gars yi moom lañ duñ ci bàyyi xel loolu rek mooy tax nga tet tout rouge balaa ñëw commencé nag wax leen ngeen abonné wu ngeen like ngeen partage boo abonné nag ngeen activer cloche bi et tout ngeen activer cloche bi voilà xam ne vidéo bu ñëw rek ngeen mën kaa seetaan ñu bokk ci ñi koy njëkk seetaan ngeen partage aussi débutants yi xam et tout ñu commencé bon tout d'abord voilà comme début dama leen wax débutants yi d'habitude dañu am habitude nit ki bu ñëwee dañ koy téye tiire voilà tiire nii yéeg soo ko yéegal wala bokk ñi nga xam ne ñu ngi débuté headshot UMP lii nii kenn ko def en fait si kaw nii bopp bi gis nga nii en fait sa kii bi foofu la war a nekk sa voilà viseur bi foofu la war a nekk gis nga xoolal depuis bi ma ko tegee si kaw rek bi ma koy jëkkati si kaw rek moo tax may laal tout rouge yi affaire yi voilà comme ni ngeen koy gisee nii c'est simple voilà lii rek la astuce bi kese mooy différencier pro yi ak voilà les moyens du ma ne naba tamit ay les moyens voilà comme affaire yi nii bon ma leen bàyyi ngeen àggali vidéo bi bon xam naa quelques même chose lay nekk mais gestes yu gaaw et tout voilà loolu rek la bu lee xoolee bu baax a baax di ngeen comprendre voilà ma leen wax ngeen like ngeen partage ngeen abonné surtout ngeen abonné wala ak abonné nag activer leen cloche bi xam ne vidéo bu ñëw ngeen bokk ci ñi koy njëkk seetaan aussi ngeen partage seen copains yi voilà léegi bon am naa benn bonus boo xam ne boo seetaanee vidéo yi boo jeexal si fin bi benn bonus benn trick la boo xam ne tout rouge ngay dóor en fait léegi bon su ma amee 1000 vues vidéo bi su amee 1000 vues ak ay like yu bëri naa dugal bonus boobu noonu bu dee vous êtes intéressé like leen vidéo partager leen abonné leen ngeen wax seen copains yi aussi ñu daal di voilà abonné wu aussi Two lights in your eyes make me